aarifiina ñooy àndandoor jàpp leen ci ñoom dañoo foor xam yàlla buur mi sa boor sàkku leen Abubakar Saaxo Seydi Aliou Saaxo nee na aarifiina ñooy àndandoor jàpp leen ci ñoom dañoo foor xam yàlla buur mi sa boor sàkku leen Abubakaru bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkk mbey suñu mbër Seyxuna Abubakaru góor gi moom xàmmee ci la mën képp kuy rijaaleenu yéen xam nañ moom du jam yëfi kenn jàpp leen Abubakaru arif la moom bu xam boromam xam na pey di apa moom kum ci yar sa xol dana xam nekk xaas Abubakaru Aliyun seetal mi le mbër mi daan iblis ci lu wér daan bakkan itam mu ne ner kan la mooy Abubakaru daan na àdduna ci lu wér Alaaji Baabu Saaxo daan na àdduna ci lu wér fo bakkan ne ca sooga dóor ci suuf bànneex mu demir daan rajim Abubakaru Seydi Aliou Saaxo nee na mboolem awliyaa kurama nu jabaa u yeb ozama aarifiina yeb hukama jàpp naa Abubakaru Seydi Aliou Saaxo nee na ismullaahi coy aazam mooma wax sirum ak a xam wax ma tarkiibam yamu am maa ka yéem Abubakaru moom ba darja sax jëfinam yéem na gaaya woon dafinam kum dajeek ci ñoom nga nërëm xàmme naa Abubakaru Seydi Aliou Saaxo nee na ngëptu leen ci mbay ba dëhër martabab siddiqu la yor topp leen waxam bañ a njar seyxu piir Abubakaru Alaaji Baabu Saaxo moom faam sulam yi mu jaar yéeg ba am usul ci jabar boole ko yeneen asrar min rabbi Abubakaru yàlla yaa ñu may Seydi Mbay sant nañ bu wér gi le may te di ñaan nga dolli ñu may teg ci wér Abubakaru Seydi Aliou Saaxo ne yéen taalibe yi namp leen ci mbay sharia namp leen ci mbay tariqa namp leen ci mbay xaqiqa soo ma neex Abubakaru am na ruux yoo màndi nañ leeri yàlla bay bëgg a sañ mbaya leen delloo dafa bañ xoti ngir Abubakaru mbaya fi gën tarbiya mbaya fi gën tasfiya mbaya fi gën tarqiya seetlu leen Abubakaru Seex Kabir la moom bu mage Alaaji Baabu Saaxo nekk soofiyun bu kawe moom tabib la moom dafa je maahirun Abubakaru seyxu jàngale Seydi Mbay seyxu tarbiya Seydi Mbay seyxu tarqiya Seydi Mbay kulluhum Abubakaru gaañi kuy kemam ci xamam wala kuy kemam ci jubam wala kuy kemam ci royam doo ko gis Abubakaru Seyxuna Omar moo ko yar Alaaji Baabu Saaxo Alaaji Baabu Saaxo Seyxuna Omar moo ko yar may ko ay mayam ci lu biir jokko mbooti xaas yi mu yor muy defeer Abubakaru maa u xay ba moom ci la naan bam da tut an la yaraan moom xolam deful sulumaan aka leer Abubakaru isnu xaas bu wér moo ko am isnullaahi mooy digalam buura jox rijaal ba fa moom isnu xaas Abubakaru ruuxu yaa ngi ni dëndiiraan pe yëpp Seydi Mbay bëgga naan mu dirun ximal kaasi naan jox ñi naan Abubakaru jox ma man ma naan akamar Seydina Aliyu jox ma man Muhammad Nasir Saaxo ma naan akama mar waaye naan gi fay yokku mar
kon man naan yo kamar ma kamar Abubakaru Seydi Aliou Sakho nee na ay naan ya seer ya ma gis faydu Seydi Mbay maa ko gis ke li meew ya neex ñu di faas naan ba fem Abubakaru ay naan ya seer ya ma gis faydu Seydi Mbay maa ko gis ke li meew ya neex ñu di faas naan ba fem Abubakaru ay na ñam ya neex ya ma xam neex a neex ba mel ni ki lem ñami buur ya far ci amam dellu des Abubakaru jundun noori yun ni ki taw faa ko seen ca kaw mu da ñëw roose xol yi leer ba ñu liwu aka foor Abubakaru ay bàyyi Seydi Abdourahman bàyyi Seydi Samsudin bàyyi Seydi Jalaalullahi bàyyi Cheikh Mahmadul Hafiz borom lewet gi bàyyi Cheikh Mahmadul Basir sama waaji bàyyi si Abdallahi bàyyi si Abdou Salam bàyyi Seexu Tijaan bàyyi Mam Doga bàyyi Xalilullahi bàyyi sëñ Mot Ndaw sama waaji ruuxu yaa ngi pam bëgg a dem péyeb yàlla buur la ñu jëm sëñ Baabu sa baay ruuxu yaa ngi pam bëgg a dem péyeb yàlla buur la ñu jëm ànd ak Seydi Mbay mi ko xam ngëptul leen Abubakaru ay nitam suxat lañu ñoom taalu be moo baat lañu ñoom xaasi Mbay Arif lañu ñoom fatlu leen Abubakaru am na leer ga feeñ tey ma wax Seydi Aliou nee na am na leer ga feeñ tey ma wax jëmmi Seydi Mbay si la rax baabu jaara mooy ki ko wax laajte leen Abubakaru koo fi gis mu wax bëgg a def Seydi Mbay morom duma saf ay melo yowoon fa ko cof maa ko gëñ Abubakaru maqaamam bi moom moo yoful Alaaji Baabu Sakho maqaamam bi moom moo yoful dafa diis wumpewul buñ ko dendaleet nanguwul wax ke mam Abubakaru maa ko gis ci biir mu da xuus géej gi xam yu xuut ak a fees andi ay jama autorise ak i or Abubakaru rawdu baa ngi ni tawatal ku fi ñaan sa mbir tawasul yàlla joola ga fa jarul suratan Abubakaru Seydi Aliou Sakho nee na awliya u ñoom doon na nañ képp ku yónneen xàmme nañ maqaamaati ñoom enu nañ seeni mboot Abubakaru yàlla may ñu fante wéral yàlla may ñu fante wéral yàlla may ñu fante wéral sunu cëri bul ko fañal sunu xel mi dalalay kon ñu xam Abubakaru Alaaji Baabu Sakho magi ma Faatihu maam Sëriñ magi imam Achen Dia magi ma Malle magi sëñ Abdou Maram ma u xëy ba moom ku ci naan ma u xëy ba moom ku ci naan xol ba dal di am furuxaan yàlla may ñu ñun ba ñu naan mi leen ndox Abubakaru Alhaji Jomba Sakho sa waaja aarifiina ñooy àndandoor jàpp leen ci ñoom dañu foor xam yàlla buur mi sa foor sàkku leen Abubakaru xol bu xubbeeku moom dana xam kuy borom xàmmee ay mbiram dana xam itam tëjaleem xam-xàmmee Abubakaru maam daaya sama ja maa ko waxta maa mën a dëñ lii ma wax duul waxi dëñ kuñ fi gis nga wax xàmmee nañ ay junjam Abubakaru faa doon wër da wër bëgg a gis seyxun aarifun fan la des yàlla wan ma man ba ma gis sant nañ Abubakaru lii ma wax gamal intasa wala sax bañal ma tasa buñ fi mën da wax mu fasa nañ gërëm Abubakaru maa ngi wax da waxta du jeex kon ma yow ko fii lépp a weex mbiri Seydi Mbay du fi jeex kon jullil Abubakaru yàlla yow jullil jàmmalal Moodu Mustafa musalal ki yonent bi saxalal ay xiwam Abubakaru yàlla yow jullil jàmmalal Moodu Mustafa musalal ki yonent bi saxalal ay xiwam Abubakaru xali yoo rafet kaala laaj leen ma ki ko kaala tey ma wax ki ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala si Abdou rafet kaala laaj leen ma ki ko kaala tey ma wax ki ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Alaaji Samsudin rafet kaala
laaj leen ma ki ko kaala tey ma wax ki ko kaala Seydi Mbaye moo ko kaala